joxoon ndeysaan nga këmpal ma ko nangul ma ko nag junni boobu tey jur na ay junni de yow ku la ngoog yow ku ne doo tànte si na jamono bii toog fii nañu nangu nga bokk leen ni Serigne Babacar Sy bokkee woon maamu Modou Lo ndax yow koo bokk du daal barke Serigne Babacar Sy yaa jàmbaar yaa baax yaa tabe yaa mën a ñaan tey nag duma la bàyyi dama lay poñe nga delluwaat ci ruq ba ndax ba nga ma ñaanalee ci ruq ba keroog doy na waat ndax ba ma fiy jógee dama doon jooy ndax nan ma sama doom jamono xaw ma nu may def ma ne man daal maa dem ci sëñ Abi ndax bu ma demee mu may ma paas ma dem seeti sama doom ma yegg nga dalal ma bokk ak man añ jox ma boisson ma naan ba pare ne la sëñ man daal damaa na ma sama doom ma rob te dama caa bëgg a dem te xaw ma nu may def nga ne ma sa baay boobu sa maam jooju sa maamaat boobu tabarkalla macha allah yal na la yàlla la fa cat léegi ma toog nga ñaan ba pare nga ne ñox ket nga bëret sa gëdd boobu sa baay di gëdd sa gëdd boobu sa maam di gëdd nga gëdd ko dugg ci biir dem ci ruq ba ma ne waaw sëriñ bi de dugg na te de jaaxle naa te man téeméer laa yor sëriñ bi dama ñeme engagement parce que sëriñ Babacar Sy téeméer laa yor ci poset bi ma ne maa ngi dem ñu ne waaw ma dem ba ci ñetti escalier ma duggaat ma ne soxna si ana sëriñ bi mu ne ba daa fatu ma ne tey ba dee sëriñ bu daa fatu ma jemaat juróom benn escalier ma ne lii de doy na waar ma ne nii gestu gisuma sëriñ kenn ma dem ba ca gàtt ñee ba ma ne ko waa ana sëriñ bi mu ne ma sëriñ bi dee nga ca biir ma ne tey ma dee waaw sëriñ bi moom de sëriñ bi de joxuma paas la ilaha illallah ma daal boo may sikki sàkka oto bu weex ñëw seen oto boobu noonu rek ku leen xam ku ne xam na seen 4x4 parce que sëriñ Babacar Sy mu ne ma meer foo jëm ma ne ko fan o mu ne de man de jëmuma foofu waaye mën naa laa yóbbaale ma ne ay mu neex ma dugg rek commencé di ko wax ci Serigne Mansour cuuraay ba ma ko doon jaay di ko wax ba yàgg mu ne ma meer man daal dinaa la yóbbu ba nga yegg ma ne bu Serigne bi de ci sama biir xol Serigne bi dugg na mu ko de ma ne ceeb bi yegg si sama doom ji toog ak Sukay na Njaay te baal kenn de Xadi Jóob xaritam ne salaamaaleykum et si biir Diallo loo fi dem ma ne ko man de damaa demoon ziyaare ji sama xarit Serigne Habib Sy ay yow kontaan naa di gindi fukki junni jox ma kon yaa nga ca ruquma barki Serigne Babacar Sy ma toog tuuti beneen xaritam di kaat dindi ñaari junni kon fukk ak téeméer dikkal nees tuuti keneen ñëwaat ne ma kaay ma yóbbu la delloo la ba bari paasuma ñaari dërëm fukki junni ak ñaar ak téeméer Adama waaw ñu ne arrêté leen daayira bi nees tuuti ma egg bët set sama doom ji ne moom de damaa gagné benn affaire ci fi may liggéeyee foofa jamono ma ne waaw kii xanaa day kaf kii ne ma am nga yére ma ne déedéet ñu jënd yére jënd valise def ci ay bagages barke alquranul karim gone ga gagné benn xaw ma nu ñu koy tuddee ci français daal di yónnee ñu jënd billet ba fas yéene ziyaare ji seex barke yaa Rasulullah laata may dem seex dikk na ci man nekk comme gaynde may daw mu ne ma foo jëm ma ne ko dama laa ñemewul mu ne ma xàmmeewoo ma ne ko déedéet mu ne ma man la Cheikh Ahmed Tidiane barke yonent Yàlla Muhammad ne ma ŋaaŋal ma ŋaaŋ mu ne ma ubbil sa gémmiñ mu ubbi mu jël butéel xol bi moom Cheikh ma naan ndox moom moo tax ba ma nee cëpp ca raw du ba di daagu meer ba naan ma ndox mi ma ne ko man ndox ma gis naa ko balaa damay yegg si sama sëriñ ma ko woon si Malick bismillah yal na nga gudd fan yow koo langoo du tànte xam nga ne tànt bii du tànt caaxaan parce que yonent bi sa junni boobu moo waral tànt bi macha allah tabarakallah yal na nga gudd fan boobu nag laa yegg ba bon naa nag tari waaye damaa bañ a juum moo tax ma denc tari ba daaw ndax te samay mbokk pël a ngi fi te dañoo gaaw a daanu yasi bu ma juumee dañu daanu yasi am pël ba dañu ne ko woon tari daa pël ba jàng ba pare ñu rey nag ñu ne ko dabilam dur si ta
jàpp yi bin ula usu bi bin yawti liɓe malikin loolu nag laay bëgg daal